أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret bu am solo muy allahu hayyul qayyum tamasun muy lu gàtt te am njëriñ am solo lool sax rawatina ci wàllu ubbiku ak wàllu wërsëg te lu yomba def la nag lu yomba def la bala ñu ci gën a sori ñu lay wax yow mi soog a ñëw te dañu topp boo abonné gun nga abonné da nga partage vidéo yi mu gën a yaatu yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar man nga ñu contacter ci benn ci ñaar numéro yi foo man di nekk rek dina la defal seet wala listixaar gu leen nañ ñi nga xam ne dañu bëgg a bokk ci groupe whatsapp yi tamit mën nañ ñu contacter mbokk yi allahu hayyul qayyum tamasun lu kiimaane la sax ci wàllu wërsëg yow mi ko bëgg a jëfandikoo nii lañ koy jëfandikoo danga koy commencé bisu gaaw ci guddi da ngay def astaghfirullah téeméer nga def salaatu ala nabi bu gën a jàppandi ci yow rek nga def ko 100 moom it jàng benn fatiha jàng allahu hayyul qayyum tamasun 332 tëje ko salaatul fatiha 45 fois dimanche nga jàng ñaari fatiha allahu hayyul qayyum tamasun nga jàng ko 332 tëje ko salaatul fatiha 45 altine noonu nga koy toppee bis bu set rek samedi lay tàmbale samedi benn dimanche ñaar altine comme fatiha yi samedi benn dimanche ñaar altine ñett noonu nga koy toppale fatiha yi rek mooy yokk noonu nga koy kiyee ba bis bi del si muy juróom-ñaari fan mbokk yi lii kenn du ko def te suñ borom defalul ak ubbiku defalul la xéewal muy secret bu kiimaan doo ko def mukk juróom-ñaari fan ba juróom-ñaari fan yi mat te xéewal dikkalu la bu dee da nga kaa def mu laasem taqoo ak moom nag doo taqalikoo ak xéewal lii maa la ko wax ci lu yéeme sax muy secret bu doy waar samedi benn fatiha allahu hayyul qayyum tamasun moom du changé mukk 332 salatul fatiha gin koy tëje 45 toujours moom la lenn rek mooy lii changé toujours muy fatiha bi samedi nga koy tàmbalee ba ajjuma samedi benn fatiha dimanche ñaari fatiha altine ñetti fatiha talaata ñeenti fatiha àllarba juróomi fatiha alxames juróom benn fatiha ajjuma juróom-ñaari fatiha mu mat waaye heure boo defee istighfar ak salaatu ala nabi def fatiha allahu hayyul qayyum tamasun nga ci teg 332 boo noppee nga def salaatul fatiha 45 daal di ñaan sa soxla nga dem bu dee da nga koy def te aajo rek tax laa jóg suñu borom dina faj aajo yi balaa juróom-ñaari fan ya mat incha allahu rabbi am naa lii lañ amoon yéenay partage ko ak yéen wasalaamu aleykum